xam ne li ëpp solo incha allah foofu lay xewe su ko defee itam dañuy dalal ñaari mbokk wala ñetti mbokk ñoo xam ne ñoom ñoo war a présider li nga xam ne mooy table ronde bi fi war a am mooy benn table ronde boo xam ne danañ ci waxtaanee point bu am solo maanaam ñàkk jàpp li nga xam ne mooy njàngam diina ak ay njeexitam yi nga xam ne loolu lay def ci kenn ki ak ci société muy point boo xam ne point bu am solo la te incha allah ñu war ci ànd ak ay mbokk yoo xam ne suñu leen joxee nopp déglu leen danañ ci déggin bu yaatu ñu war ci ànd ak nag ci ki nga xam ne moo war a diire idaara jilsa bi di al oustaz Mouhamed Diallo bi nga xam ne nekk na fii ci Passy nekk jàngalekat ci yeneen i madaris yoo xam ne ñu ngi fii ci biir Passy nekk borom xam-xam nekk ku yàlla dimbale nekk ku yëngatu lool ci lu tasaare saqaafa arabiya islamiya incha allah moom mooy président li nga xam ne mooy jotaay boobu mu war ci ànd ak nag ak oustaz Mohamed Touré mi nga xam ne xam nañ ko bu baax bokk ci mbooloo mi nekk jàngalekat fii ci biir Passy waaye nekkaat jàngalekat ci Mahad Cheikh Ahmadou Bamba incha allah moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñooy càmbar li nga xam ne mooy waxtaan woowu ñu war ci àndataat ba tey ci ñi nga xam ne ñoo war a waxtaane loolu di al oustaz Tall mi nga xam ne daaw mu ngi fi woon ak ñun fii ci Mahad Cheikh Ahmadou Bamba liggéey fi liggéey bu am solo góorgóorlu fi lool def fi lu am solo ci taxyir suluk talaamid mais tasqiif leen ci li nga xam ne nii moo leen fi tax a ñëw bu baax ren yàlla dogal mu nekk ba Touba di fa jàngale waaye terewul loolu yëpp bi jataay bi xewee bàyyi na itteem bàyyi léppam ñëw teew ànd ak ñun ci jataay boobu ñu ngi koy ndokkeel te ñu ngi koy ñaanal yàlla su ko defee kon pour ñu bañ a jël temps bu yaatu gannaaw buñ dalalee ñëpp incha allah danañ ñëw nag ci dalal mbokk yi kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant wax leen fi ngeen jógee waaye comme dañoo xaw a yàkkamti te bëgg am lu bari ci temps bi su ko defee dañuy njëkkalante rek daal di woo al oustaz Mouhamed Diallo su ko defee mu ñëw teew ak oustaz Tall ak oustaz Mouhamed Touré su ko defee ñoom ñooy jàllale li nga xam ne mooy table ronde bi fi war a am incha allahu ci ay minutes yoo xam ne presque ñu ngi leen koy tënkal ci 1 heure de temps et demi maanaam 1h30 yéen ñaar incha allah débat bi foofu lañ ko bëgg a tënk nga xam ne waaleykum salaam wa rahmatullah marhaban bi macha allah su ko defee balaa moo gën a sori 1 heure di jot bay sori incha allah su ko defee ñu mën a def li ëpp solo daal di yeewee ko duggaat ci kër yi def li ñu war a def wa man tarassama xutaatahum waxtada bi adyihi wastana bi sunnatihi ila yawmi ddin wa baad ixwatul hudurul kiram nuxayikum wa nuraxibu bikum fi hadihi alqayma fi yawmiyati althaqafiya wa nuhanni'ukum wa nuraxibu bikum wa naqulu lakum assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kama taawattum wa nuqima aydan almaida almustatira allati tataduru xawla mawdu almuhim ala wa huwa altamassuku fi taalimi alislamiyati aw altaalim alislamiya alladi inqasama ila far'ayn aw ila qismayn ila nuqtatayn nuqta al-ula hiya at-tamassuku fi ta'alim al-islamiyyati wa atharuha fi al-mujtama' fi hadhihi al-minwal sayakunu ma'ana insha Allah ustadhun kabir ustaz Mouhamed Touré alladi sayakunu maana insha allah mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen ci jataay bi wala ñu fekk ñu ci jataay bi di nuyu gan yi di nuyu sunu mbokk ustaaz yi di nuyu élèves yi ak mboolem invité yi nga xamante ne ñëw nañ fekkee ci bés bu barkel bi muy bisul islaam tey nag bés la boo xam ne bis bu màgg la ci diine bis bu rëy la itam comme niñ ko xamee am na ay
anchita yoo xamante ne jot na fi jàll comme niñ ko gisee am na musaabaqa ci xifdil Qur'an am na itam lu jëm ci wàllu musaabaqa al ilmiya bayna al madaris al mutawajida fi Passy. noonu la ñuy sofee ci programme boobu rek bëgg a indi li nga xam ne moom mooy maida mustadira boo xam ne at bu nekk dinañ ko taxawal ren ñu taxawal ko incha allah bëgg a dugg ci liggéey boobu ñu tànnaloon ne nag mawdo boo xam ne mawdo bu am solo la mawdo la boo xam ne société l'islam daf ko soxla ndax dafa nekk loo xamante ne actualité la moo tax ñu tànnaloon leen ko mu ne ana la te mawdo bi mooy ana lan mooy soloy jàpp mooy ci jàngaleem l'islam ak li nga xamante ne moom lañu sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil ci biir loolu nag mawdo bi dañ ko séddale ñaari pàcc ñaari tomb yooyu incha allah ñu ngi leen di présenter sunu ñaari oustaz yi nga xamante ne nii ñoo toog ci table ji nii macha allah di ay borom xam-xam ñu invité leen tey pour ñu waxtaanal ñu ci mawdo boobu kiñ ciy njëkk a présenté koo xam ne kenn dootu ko présenté Passy ndax borom xam-xam la jàngalekat la wootekat la ci yàlla yarkat la ñu koy tuddee oustaz Mouhamed Touré moom moo nar a ànd ak ñun incha allah ci sama wetu ndeyjoor dinañu ànd ak oustaz Ahmad Tall moom itam mu nekk borom xam-xam nekk wootekat nekk yarkat nekk itam ki nga xamante ne mujahid la ci li nga xam ne moom mooy ci diine ji ci loolu nag incha allah dañuy commencé ci oustaz Mouhamed Touré moom mi nga xam ne moo ñu war a waxtaanal ci tomb bu jëm ci at tamassuk bi taalimi al islamiyati wa atharuha fi l mujtama oustaz bu ñu waxee at tamassuk bi taalimi al islamiya wa atharuha fi l mujtama jamono ji ñu toll tey jullit ñi am na loo xamante ne yitte woon nañ ko lool muy li nga xam ne moom mooy jikkoy lislaam mooy delloo siwaat li nga xamante ne moom la ñu alquran jàngal moom la ñu yonent bi indil comme en tant que jullit ci li nga xamante ne tey war na ci mun a jàpp pour mën a mucc ci àdduna ak àllaaxira ak loolu suñu ko jàppee téye ko jëfee ko ana ban jeexital la mën a def ci société bi oustaz fale tafaddal maskoor incha allah. alhamdulillah inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la maat bi daaw waaye jóge na fi waaway ba tey ndax mu ngi fi ak ñuun ndax ay xalaatam ak i jàppaleem ba tey dañu ci jamiya bi loolu waral lii tegtal la ci kon ñu ngi koy ñaan moom min seqal jotaay bi yàlla na yàlla dëgëral kàddoom may ko taw fi ba mu àggaleeg sago lépp loo xam ne indi nañ ko lu ca manqué su boobaa moom yàlla na ko mottali incha allah comme di gërëmaat Seydil Munashid Oustaz Diallo barakallahu fii ci kàddu yu rafet yi xam naa wax dëgg yàlla ni mu ko présenté sax xaw naa rëy ci ñun ñëpp waaye xëy na ci mbaaxam rek moo tax muy yëkkati kàddu yooyu di ko jëmal ci jëmm yu xeebu yii yal na yàlla barkeel sa liggéey yi itam barkeel sa xam-xam ak sa bu woote ba lépp loo xam ne yaa ngi koy taxaw ci gox beeg ci tund wi yal na yàlla barkeel loola ma lay tawfiix ba nga àggali ci sago ci lii ñu bokk incha allah su boobee rek comme ni mu ko waxee waxtaan bi dañ ko bëgg a xaaj ci ñaari wàll mooy njàngalem lislaam jeexitalam ci société bi ak ñàkk jàpp ci njàngalem lislaam jeexitalam ci société bi maanaam jàpp ci dëgg-dëgg njàngal lislaam jeexital bi muy def ci société bi loolu wàll la man maa koy taxaw incha allah beneen wàll bi Oustaz Ahmad Tall moo koy taxawee mooy ñàkk a jàpp ci njàngalem lislaam yan jeexital lay def ci société bi suñ ko baree incha allah soo boolee ñaari da nga gis ne li kii di indi la ca manqué keebu ñëwee da koy mottali li kii di indi la kee dañoo mottali ka ca des loolu moo waral ñu séddale ko ñaari parti yépp waaye sooy xool li ñuy wax lenn lee waaye ñàkk fi ñu wuute rek mooy jàpp gi ak ñàkk jàpp gi
kon njàngal islam day ci ab société islamique dañ koo soxla jamono buñ toll. loolu moo tax ñu koy ñaaxaat mbokki julli yëpp ñu jiima gëstu jiwaat seen diine xam ko te jàpp ca ndax mooy la leen di musal fii ak fa nu jëm. incha allah comme ci loolu la ñuy duggee rek ci niñ ko waxee ñu bëgg a sof suñu waxtaan ci ni ko ustaas waxee waaye pour xamle loolu dañ ko bëggoon a xaaj ñetti tomb rek bi ci jiitu mooy dañ xamle lan may mafhumul mujtama maanaam société mooy lan. mafhumul mujtama société bi ñuy waxtaanee rawatina bu société islamique ban société la ak lan mooy société ci langue arabe su arabe waxee al mujtama lan la ci jublu. suñ paree loolu dañuy wax mafhum taalim islamiya ban dégg-dégg la ñuy am ci njàngaleem lislaam naam lan mooy njàngaleem lislaam dëgg-dëgg suñu waxee njàngaleem lislaam lan lañ ci jublu. beneen tomb bi mooy aathaar yi mooy yan aathaar yan jeexital la taal islaami di def ci société suñ ko jàppee. kon incha allah ñetti tomb yooyu mooy tënk ñun suñu laytaan loolu mooy laytaay bi. kon la ca jiitu rek la ñuy wax mooy lan mooy société maanaam suñu waxee al mujtama ci lislaam wala ci langue arabe lan lañ ci jublu. ñu ne mujtama de mooy al mafhum mujtama huwa majmuatun min al afraad yaishuuna maan fi mintaqatin jughrafiyatin muhaddada tarbituhum alaqat mustamira masalih mushtaraka saqafa mutaqariba luga aada wa qiyam. soo tënkee yii mooy la ñuy wax société. lan mooy société une société mooy am mboolooy nit majmuatul afraad ay nit lay doon mbooloomu nit kon ku dul nit boolewu yoo taxul ñuy wax kon nit ñi lañ jublu ci wax ji mboolooy doomu aadama yoo xam ne ñoo bokk dund ci benn gox. kon bépp mbooloo boo xam ne ñoom ñoo bokk di dund ci benn gox loola géographiquement loolu la ñuy wax société nga xam ne ñooy demlante di dikkalante di yëglante di xewalante parce que ñoom ñoo bokk ab société bu ñu dëkk. loolu nag dafa am lu leen di takkale mais dafa am géographie muhaddada maanaam géographique bu limité bu ñu naan fii la société bi commencé fii la yem. maanaam ci Sénégal tey boo ko jëlul misaal da nga naan Sénégal fii la commencé fii la yem ndax lee réewum jàmbur la. gox boobu nga ñëw nga ne Saalum bu dee Saalum nga ne fii la Saalum commencé fii la yem soo génnee Siin ngay dugg wala nga dugg Bawal. soo duggee Bawal ak naan fii la Bawal commencé fii la yem soo rombee njàmbur ngay dugg. loolu mooy mintaxa géographie muhaddada il faut mu am benn gox boo xam ne ci plan géographique dañ ko limité ne ñii ñoo bokk ab société bu ñu dund. ñooñ nag fa am lu leen di takkee mooy alaqat mustamirra fa am relation yoo xam ne continuité du dagg maanaam société bi duñ nekk ànd ba jaar fii ñuy jaar fii déedéet relation yi day continuer du dagg mukk ñooy dem lante xew yu neex yi ñooy dem lante xew yoo xam ne encore safaan wala loolu moo tax ne alaqat mustamira relation bi day jeex maanaam jëflante gi du mës a dagg. ab société mënuñoo bàyyiwante lu tax al insaan madaniyun bi tabi loolu ulama mujtama di wax ne doomu aadama mënta dund moom kenn faw mu am nit ñum jëflanteel. nit mënta dund moom kenn amul kenn koo xam ne li nga soxla ci dund yow kenn mën nga ko amal sa bopp donte milliardaire nga. jëlal boo xëyoon mburu mi gën a ndaw nga bëgg koo ndékkee ñaata nit ñoo ciy participer pour nga dog ko lekk. ca baykat ba ca usine ba ci sawar bi ko transporté commerçant bi ko indi ki ko lakk muy boulangerie bi café gi ñu lay jaay suukar si ay nit yu bari ñooy boolewante pour nga doog am ndékke loolu tegtal la ci ne nit mënta dund moom kenn faaw mu dund ci biir société. loolu mooy mujtama loolu mooy alaqat mustamirra waaye dafa am masalih mushtaraka mooy ay intérêt yuñ bokk nag dañuy bokk ay intérêt maanaam ñun buñ dëkkee ci goxu Passy bi am na intérêt buñ bokk ci tund wii mooy tax ba doo sañ lu la ñax ci mbedd mi ndax ñoo ko bokk sañu la ko yàq sañu ma ko yàq da nga koo sañ a defar dama kaa war a defar parce que masalih mustaraka moo tax mooy bien commun mooy li ñëpp bokk kenn waru koo yàq te loolu société bi moo koy tegtale. ñu am encore lu ñuy wax saqaafa mutaqaariba culture yu jegewante ay nit suñu dund ci société dañu am saqaafa mutaqaariba mooy saqaafa boobu mooy culture boo xam ne dafa jegeel lool mënoo koo séparer ndax niñ bokkee di dund noonu lañu bokki aw làkk ndax làkk daa bokk ci saqaafa
tund woo mën a dem ña fa dëkk ñu ngi déggante ay làkk ndax buñ déggantul làkk du sotti moo xam ay séeréer lañ moo xam ay wolof lañ moo xam ay pël may déggante nañu ba ci ba lii même suñ bokkul benn ethnique muy ñii séeréer lañ ñii pël lañ ñii wolof lañ fexeeñ ba am benn làkk ba xam ñoom ñu mën nañ cee communiquer man ciy déggante lu tax société bi moo leen di imposer loolu ndax mënuñoo bokk duñ société te duñ déggante ndax il faut ñu wax il faut ñu jëflante googu moo tax saqaafa yi faaw mu nekk mustaraka moo xam luga la ay aadaat ak i aada it faaw léegoo-léeg mu méngoo wala mu niroo mais même ñun ñu bokk benn aada ñoole ko méngole ko faaw ñu koy sàmm lu tax société bi moo ñi fard pour ñu respecter suñuy aada la ca baax dañ ko war a sàmm di ko préserver di ko fexe di ko jàngal ay jiil mu ñëw jiilan baada jiilin loolu mooy tegtale société booba kat ma ngay màgg ma ngay dund waaye wa qiyam lan mooy qiyam mooy ay valeur mooy ay mbañum rus société bi di nga daan dégg ñu ne lii de bu njëkk ci société nangam mbañ rus la fa maanaam kenn daw ko fa ñi mee def lu tax société bi moo ko bañ mën nañ jël li feneen di xew léegi rek mën nga jël ñu ne suñuy qiyam ñun suñuy valeur dafay bañ ngóor jigéen maanaam suñu société li nit ñi gëm di ko bëgg di ko dund ci aaday maam ba tey mosul bëgg góor jigéen amul benn société ci àddina bi boo xam ne jàpp nañ ci njàngaleem lislaam te xelu di rafetlu mbirum ngóor jigéen xanaa su yàqu rek la ko ay dox di ko rafetlu kon ñun suñuy xiyam te mooy société bi ñu tax a jóg mooy islamique dafa am yoo xam ne da koy bañ comme jikko sàcc société da koy bañ da ngay gis koo xam ne bon même du doxtoon ci benn diine mais dinaan sama ngor mayit ma may jël alli jàmbur sama ngor mayit ma may tooñ lu tax xiyam yi ñoo koy bañ société bi mooy bañ tooñ société bi mooy bañ lekk allu jàmbur société bi mooy bañ loolu nag bu ñàkk ci ab société rek dara nekkatu fa loolu mooy shakilul mujtama yooyu ñooy représenté société bi maanaam aadaat yi luga qiyam yooyu société bu ko ñàkk dara nekkatu fa moo tax ngay dégg rek nag innamal umamul axlaaqu ma baqiyat maanaam société yi peuple yi nation yi la leen fa bàyyi mooy seeni jikko yu baax bu seeni jikko yu baax demee dara desatu fa nit su ay jikkoom demee rek ak mbàyyi maa fay des insaaniye bi su ma jógee ko udwaaniya ashwaiya xayawaaniye gi mooy dikk te loolu dara baaxut ca kon loolu mooy li nga xam ne mooy tabax société bi mooy biniya taxti bi nga xam ne tunazim tuhaddid sulukul afraad moom mooy defar jikko yi nga xam ne moom la askan wi di dundee moom la société bi di dundee ab société bu ñuy dund faaw ñu am ay loi abra qawanin il faut ñu am ay loi yoo xam ne moo leen tënk maanaam su ay loi bu leen tënkut lu neex waaye def te ab société su ñuy dund ci lu waay neex def lu neex waaye def société ba mënta jëm kanam ci benn côté du ci wàllu jikko du ci wàllu économie du ci wàllu organisation dara du am kon ab société bu ñuy dund faa moom qawanin yoo xam ne tarbituhum moo leen tënk ay règlement ak i loi yoo xam ne ci la ñuy tënku kenn sañu koo jéggi ku ko jéggi yoon tegu ci sa kaw ndax société bi moo koy bañ wa araaf ak i urf te mooy ay mbaax yoo xam dañ koo xam di ko dund dem ba tey di ko wéyal su ko génnee rek société ba day daal di yàqu bokk na ci li ñuy xàmmee société encore mooy tamayis yi ñu koy xàmmee mooy istimrariya mooy day continuer amul lenn luy taxaw tey ca maam ya ba tey lañ doon làkk olof noonu lañ koy continuer takkante sëy kii mooy nijaay kii mooy papa kii mooy loolu mënuñ ko éliminer ne amatu fi ndax sax société bi moom loolu la nangu kon istimrariya duñ dem ba yàgg ñu ne ka doonoon sa nijaay léegi nekkatu ko ka doonoon bàyyi nekkatut bàyyi déedéet loolu mënul ne kon fa bokk ci li ñuy xàmmee ab société mooy at min mayzaatiha mooy al istimrariya wa tafaul ad daim ba pare bayyin mooy continuer goo xam ne lépp luy aada nangu woon mbaax nangu ko valeur nangu ko ak i jikko ak i làkk dañ koy continuer jëflante bi day continuer ba yowmal qiyaam taxaw mënuñoo dund sans jëflante kon su ma doon tënk daal da nga naan loolu mooy ab société maanaam li ngay dégg société bi nangam société bi nangam bu ñu la laajee li société loolu may suma mooy majmuatun afraad yaishuuna fi mintaqatin geografia tarbitum alaqat mushtaraka saqafa mutaqaariba luga qiyam aadat mu am nag loo xam ne tushakkilu binya taxtiya te mooy istimrariya atafaul daim bayin
ci lépp loo xam ne société da koy nangu. kon lii suñu ko doon tënk loolu mooy al mujtama inda al baad al ulama. su boobaa nag ñu wax lan mooy njàngalem islam bi beneen tomb bi lan mooy mafhum taalim islamiyya. kon bu ñu xamee lan mooy société ci noonu la ñuy projeté dugg ci lan mooy njàngaleem lislaam. maanaam suñu waxee njàngaleem lislaam luñ ci jublu boroom xam-xam lislaam yi suñu waxee ataalim al islamiyya mal maqsuudu biha lan lañ ci jublu. liñ ci jublu mooy ataalim islamiyya mooy manzuma tarbawiyya taalimiya shamila tahdif ila binai shaxsiyatin fardil muslim wa tanmiyati jawanibi arruhiya al axlaqiya al aqliya wal jasadiya istinaadan ila al qurani wa sunna. loolu soo ko doon tënk danga naan loolu mooy njàngaleem lislaam. njàngaleem lislaam ñaari banqaasa ko taw mooy fondement bi mooy alquran ak sunna. lan mooy sunna ci ko ko déggul mooy njàngaleem yonent bi ndax yunus saa sallam mooy ki firi alquran moo ñu ko jàngal moo doon jëmmi alquran di dox. kon loola boo ko boole wante ñaar yooyu nag lañ bëgg la yàlla bëgg ci alquran wax la yàlla la mu bëgg ci nit ñi da ko tënk ci alquran yunus saa su ñëw jàngal ñu ko ñaar yooyu soo ko boole wante loolu lañ jublu ci njàngaleem lislaam. kon njàngaleem lislaam ci ñi fii lay ballaloo mooy ci kitaab allah wa sunnati rasuli sallallahu alayhi wa sallam munu kaa génn. borom xam-xam bu ñëwee ci ñaar yooyu ngay ballalu rek di ca leeral waaye mënoo koo génn ndax mënutoo indi lu bees ndax yàlla mi bindum aadama da ko boolee catalogue boo xam ne mooy comme mañe tax bi ñu ko liggéey rajo bi suñ ko liggéeyee wala poota am na benn catalogue boo xam ne moom lañ ko boone soo ko bëgg jëfandikoo te du yàqu fii ngay jaar. yàlla bi mu bindum aadama it dafa am ay téere yu mu leen di jox ne ci yii ngeen di jaar pour dund téere yi di ñëw ba ca mujj bi ne bii mooy mujj bi moom tënk ne ko jiitu woon yëpp folli yële lii mooy luwaa bu bees bi approché nañu kooku mooy alquran. kon ku bëgg a jàpp ci njàng islam faw nga tënku ci àlla nee na ustaas ne la ak borom xam-xam ñii lañ ko jàngalee. loolu mooy mafhum taal islamiyya moo tax mu ne manzuma tarbawiyya dañ koy organiser teg ko ci wàllu système éducatif maanaam yarub islam jàngale mënu faa sori. yarub islam ci njàngale lay basé wu moo tax borom xam-xam yu bare daan def ay conférence ci seen mujj jamono dañoo bàyyi di jàngale rek ay téere ndax mooy système bi nga xam ne moo gën a gaaw ci yar doomu aadama jàngale. conférence bi lu mu neex dañ naan neex na rek neex na macha allah ñu dem fàtte nañ la mu waxoon mais soo jàngalee ñaari ndaw bañ am xam-xam ñoom ñooy defaraat ñeneen ak ñeneen kooku moom chaîne la buy continuer. moo tax tarbawiya manzuma tarbawiya mooy système éducatif lay doon boo xam ne dañ koy jàngal dafay doomu aadama taalimiya shamila. pour nga xam njàng islam dafa global dafa ëmb dundum aadama lépp amul loo ciy bàyyi. njàngalem islam fi mu wuute yeneen njàngale yi mooy dafay ëmb mboolem doomu aadama lu mu soxla ci wàllu dundam lépp mi ngi ci biir yaa ko xamul rek. moo tax boo jàppee ne waa ji xëy ci école arabe ba di jàngi njàngam diine wala ca daara ja dafa tardé yow yaa xamut l'islam ak njàngale mi li ko tax a jóg. économie bi nga jàpp ne muy koom bi nga foog ne feneen la ne bal fii la ëpp. démb rek yàggul dara maa ngi déglu docteur professeur Jim Ousmane Darame muy wax mu ne am na gëstu buñ ko joxoon buy wax ne soo àggee ci banque yi ñi fay signé muy génne ay millions ki milliards signature yi joxoon de jëm càmmooy suñ leen génne woon ci banque yi daanu. xam ndax comme daa ngi li mu bëgg a wax signature yi jeexoon ndejo jëm càmmooy bu ñu génne woon seen xaalis ci banque yi mu ne banque yi daanu. maanaam économie bi surtout ci commerce bi ñoo ko taw te ñoo ñaan la mooy ñi daara formé ak école arabe bi ndax amul complexe dem ca marché ba di ambulant di def nangam ba xëy nekk borom milliard amuñ complexe boobu. or que keneen ki des fois bu ay diplôme da koy jay ba ci côté économie naan leen ni jomb naa ko def toog di xaar ba far tardé. moo tax njàngal islam bul jàpp ne dafay tardé nu aadama mi dafay defar nit ki loolu moo tax mu am solo. pour mu wuteeg yeneen njàngale yi caamila dafa yaatu amul benn côté métier yi lépp a ngi ci biir amul loo bàyyi. Yonent sallallahu alayhi wasallam doon na sàmm kon loolu métier la doon na jaay kon loolu da yoon nañ référence yonent yëpp am nañ ay métier kon métier yooyu ci biir islam da ko ëmb yëpp mu nekk njàngaleem islam. moo tax moom jubluwaayam mooy lan mooy tabax nit ku baax tahdifu ila binaa shaxsiyati al fard al muslim waaye wa tanmiyati jawaanibihi dafay defar doomu aadama
ci mbooleem côté personnage am boo ko gisee da nga koy fonk maanaam ki islam yar boo ko gisee da nga koy respecté day defar saxsiya man day defar personnalité doomu aadama islam day defar personnalité doomu aadama bi ba pare nag fexe ba côté ruuxum mooy diggante ak boromam da koy defar bu defaree diggante ak borom noonu lay defaraale jikkoom gi muy jëflante ak nit ñi ndax ki sàmm diggante boromam dana sàmm diggante ak sa borom kooku keneen koo ñàkk jox àq warul laa bett kon doomu aadama yi suñ ko defaree ba diggante moom boromam rafet diggante moom nit ñi mu waxi noppi ndax loola tegtal la ci doom njàngal islam ko day defar jëmmu doomu aadama bi al jasadiya jëmmam bi islam bëggu nit ku yàccaaral moo tax nga dégg saas naan al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu inda allah min al mumin al daif jullit bu am kàttan buy préparé wu tàggat yaram soo ko gisee mu nekk rajulan jaldan su doo ko seen muy yoggi mu ne moom la yàlla gën a bëgg ci ki nga xam ne dafa lompoñ soppantal boppam foo toll yoggi islam bëgg lool ba bëgg nit ku dëgër loolu la islam bi soxla ci moom moo tax day defar jëmm doomu aadama lii yëpp nag fan la koy sukkandikoo fan mooy balluwaay bi mu ne istinaadan ila alqurani wa sunnati su ko génnee rek sànq mën naa ñëw mu ne mënta génne njàngalem islam mënta génn yàlla alqurani yàlla ji ak sunnaay muhammad sallallahu alayhi wasallam te mooy njàngaleem ci mbooleem dund mu jàngale ko ci diiru ñaan fukki at ak ñett moo tax alquran bi muy ñëw xëyu rek wàcc benn yoon mënoon nañu ko jàngal ci benn at ñaar rek mu mokkal ko mais déedéet dafa ànd ak njàngale moo tax dafa koo téel pendant ñaar fukki at ak ñett mu di ñëw ci ni mu ko soxlaa ak fuñ toll di ci jàngale loolu mooy njàngaleem lislaam kon yasaa njàng lislaam day dox ila taxqiqi al ubudiyya mooy ci dëggal nag ne ñun ay jaamu yàlla lañ loolu lañ ciy jiital mooy ñun ak luñ mën a am ak fuñ mën a toll ak luñ mën a doon mënuñoo weesu jaamu yàlla martabatul ubudiyya te mooy garaatu nekk ab jaam loolu martaba azima bu kawe la moo tax yàlla gisoo ma muy tàgg saa sallam lan la wax subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjidil aqsa mu ne yàlla tedd naa sell suñu borom xam ne moo yéegee jaamam ba mun na wax muhammad mun na wax rasulullah mun na wax yooyu yëpp mi def naa bi abdihi ca jaamam ba yëpp ca kaw kon martabatul ubudiyya mooy li gën a am solo ci nit ki nangu ko fexe dëggal ko mooy nangu ne moom jaamu yàlla la mënut a génn jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni pour ngeen nekkay jaam rek moo tax ma bind leen nit ñu baax kon loolu mooy jubluwaayam mooy insaan boo xam ne mujtamaa boo xam ne kon xawi mutamaasik waaye wa mutaxaddir bu am bu civilisé mutaxaddir islam ci njàngaleem bu defaree nit ki defar société bi pour lan la pour ñu nekk société bu dëgër bu baax waaye bu am civilisation nga xam ne fu ñu dem dañ leen di ràññee bu ñu jëflantee ñu ràññee leen bu ñu waxee ñu xàmmee leen ngir lan ngir islam bi nga xam ne moom moo leen yar tartakisuna ala hada tatbiq na tamassuk ala tatbiqi qiyami alqurani wa sunna fi kaafati manahi alxayaa noonu loon lañ koy defaree ba nga xam ne day pratiquer mboolem valeur yi nga xam islam da koo jàngale alquran jiitu ja sunna leeral ko ci mboolem dundu adunaam loolu nag mooy tax su génnee ay jeexital day nekk athar ijabiya amiqa day nekk ay jeexital yu positif waaye ñu xóot mooy jeexital islam kim yar ba société ba baax njeexit meññet ma ñuy génnee meññet mu baax lay doon waaye mu xóot lay doon ci mbooleem nit ki kenn par mooy individu bi ak société bi mooy ñëpp léegi nag kon su ma la waxalee loolu mooy jubluwaayu njàngaleem lislaam mooy lan ci tënk mooy defar doomu aadama bi bal defar société bi defar nit ñi ba mu nekk société boo xam ne dañuy jaamu seen borom waaye dañu fàtte seen wàllu àddina mooy yàlla wax ne wabtaqi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya li ma la jox fexeel ba jaamu ci sa borom waaye bul fàtte sa mbirum àdduna kon day boole ñaari banqaas yi banqaasu xam-xamu sharia mooy jàng diine xam ko waaye jàng àdduna pour mën koo doxal ndax yàlla nàcc ci kaw suuf si pour ñu dundal àdduna bi kon ñun kenn waruñoo jiit ci dundal àdduna kon ñaari boo ko boolee loolu mooy jubluwaay njàngum islam su paree nag doomu aadama bi day baax askan bi day baax bokk na ci li ñu xàmmee mooy ci mumayisaat njàngaleem lislaam li ñu koy xàmmee bokk na ashumuliya mu dafa matale
amul benn njàngale bu matalee ci kaw suuf ni lislaam njàngalee matee ndax moom day defar doomu aadama yi balaa muy juddu. xoolal ba mu leex ne la utalal yaay ju baax gone gi nga départ mu naan tànnal soxna su baax pour am doom ju baax nga di man utal ko tur bu baax defal ko lii jàngal ko alxuraan yar ko jaru islaam ba muy nekk bu baax. kon loolu mooy moom njàngal dafa yaatu du xaar ba nit ki ne jëmm ne magum jëm ñu doo ko préparé da koy préparé balaa muy juddu moo tax bu paree société bu mel noonu ñëppay baax kon ashumuliya moo tax ne dafa matale moo tax du jàpp benn njàng bàyyi beneen ba loolu mooy laa taxtasiru ala al ulum al diiniya faqat bal yamtaddu li yashmul al ulum al dunyawiya wal ijtimaiya fi itaar al qiyam al islamiya day boole njàngaleem diine ak njàngaleem addina waaye nag tënk ko ci valeur njàngaleem islam ci lañ koy tënk kon boo loolu mooy ashumuliya lan mooy jubluwaayu njàngal islam al hadafu tarbawi bi mooy lan mooy tanmiyatu suluqil fardi wa tahzibihi wa tashkili shakhsiyatihi mutawazina kon lan mooy jubluwaayu njàngal islam ba lan objectif la am objectif mooy jublu bi lan mooy hadaf bi xarat bi mu ne mooy yëkkati ko mooy màggal ay jikkoom maam fexe ba mu am ay jikko yu sell jikko yu màgg segg bakkan bi comme ni tamee ni ñu tamee mbir noonu la koy tamee ba mu segg ko ba nga xam ne jikko yu baax lay yor ci société bi muy dund ak fu mu mën a dem waaye nekk nit équilibre lan mooy équilibre mooy day boole jaamu suñu borom ak liggéeyal adduna loolu mooy shakhsiyya mutawazina maam du jël ak jaamu yàlla rek fàtte dund gi déedéet day boole liggéey ak jaamu yàlla loolu mooy insaan mutawazin bayna al amal wal ibada ñaar yi lay boole. suñ paree ci loolu incha allah dañuy duggaat ci abraz yan ñooy yi gën a fës ci jeexital yi nga xam ne ni njàngalem islaam da koy def ci ab société bal ci doomu aadama ci boppam. kon waxam nañ lan mooy al mujtama wax nañ lan mooy atamassuk bi taal islami te mooy jàpp ci léegi nag suñ ci jàppee yan jeexital lay def insha allahu ndax loola mooy lubbul mawduu mooy dëgg-dëgg waxtaan bi kon ñaari tomb yooyu cislaay la woon rek pour xam lan mooy société waaye lan mooy njàng ba ca jiitu mooy taasisu tamasuk al ijtimaai wal wahda suñ jàppee ci dëgg-dëgg njàngalem islaam ngóobeef gañ cay am jeexital ya muy def ci nit ki ak société bi ba ca jiitu ci suñuy gëstu mooy day dëgëral jàppalante gi nga xam ne ni doomu aadama dañ ko war a jàppalante seen biir taasisu tamasuk al ijtimaai wal wahda day fexe ba nit ñi relation sociale yi ñuy dund day nekk benn kon ndeke wuute gu bari gi yëpp ñuy dund kii xacc jaar fii kii xacc jaar fii kii waxee ne kii waxee ne le ñàkk a jàpp ci njàngal mislaam moom moo koy waral ba ci biir kër gi suñu wuutee kii aw fii kii aw fële suñ delloo ci islaam rek nekk benn kon ndeke islaam day bennale ay njabootam mais du leen tàqale li ñu suñu borom wax ci benn wala bu leen tàqale wo kenn xamul nu mu toll lim ñu waxaat ci jeexitalu tàqaloom mbon yàqute gi muy indi kenn xamul nu mu toll xëy na loolu taxu koo jóg waaye ñu xam ne islaam daal suñ ci jàppee njeexitale mooy tamaasuk mooy jàppalante day am ci société bi waaye wahda mooy bennoo dana am kon yaamal islaam ala damji afraadil mujtama day liggéey pour boole ay nitam islam day liggéey pour boole njabootam fi itaarin min al uxwat islamiyya wal mahabba dañu nekk ay mbokk nekk benn insala sallam nee nañu ci njàngaleem la pour ñu nekk benn mu ne al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu baaduhu baadan sahaaba bi ko nettali mu ne wa shabbaka bayna asaabiqihi misaal la woon mu insala sallam nee na si yéen seen melokaan ni ngeen war a mel da ngeen war a mel ni benn miir te mooy tabax bâtiment bi lu ngi koy yéem naan dafa rëy yépp mool yaa jàppante waaye mooli tasaaro bii nekk fee bâtiment dafa taxaw loolu mooy lan mooy yéen itam bu ngeen bëggee nit ñi yéem leen ci seenu am doole ci seenu mbaax nekk leen benn su ngeen tàqale ko rek néew doole wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhabu riihukum wa antumul a'lawna
bu leen di xëccoo di wuute nekk leen benn, ndax bu ngeen defee seen kàttan day jeex te yéen waroon féete kaw. loolu lu koy indi kon tafarruq mooy waral loolu, te njàng islam mooy waral ay wuute gu mel noonu. wuute baaxul. sahaaba bi mu ko nekkee mu ne saata bi mu waxee loolu dafa jël ay baaraam dugalante leen new shabbaka bayna asaabi, téyaan ay baaraam ne nii ngeen war a mel, nii ngeen war a mel. bu ngeen ko nekkee daal bu ngeen ko nekkee am doole, bu ngeen ko nekkee rek am doole, waaye bu ngeen defee lu dul loolu mooy du ngeen am doole. kon njàngaleem islam suñ ci jàppee daf ñuy def benn ba pare may ñu kàttan, waaye nashru qiyami tasaamuh ndeke jàpp ci encore li ñuy wax jéggalante, maanaam baalante, xajoowante, dëkkoo. islam day def ci ay nitam noonu, day yaatal sa dënn. xoola yu islam sallam nekkoon na ci biir Madina ay yahood ne fa muy dund ak ñoom te dund gu rafet. loolu la ko waral njàngaleem islam. comparé ko te ak occidentaux yi xajoowuñ islam ba nañu seen jàkka yi du am sooroor bi la nga leen di gêné ñàkk ñoo xajoo. du ngeen julli ci biti, bu jàkka ji feesee da ngeen koy tëj, su mbooloo mi jeexee ñeneen ñëw julli, mais kenn du lal ci buntu bi, te pourtant yàqalul leen dara, mais mënuñ koo xajo. bu doon ñun nag dañ leen di xajo. bu doon islam moom ci njàngaleem ak loo mën a gëm du la wax ne doo ko fi defee. l'essentiel bul déranger, bul yàqal kenn rek, na nga respecté xawaani ni rek, waaye du wax ne doo fi yëkkati sooroor, doo fi yëkkati nangam di du wax loolu. kon islam dafay def li ñuy wax tasaamuh ci ay njàngaleem, da ngeen di nekk benn. waaye ataatuf te mooy ñewente, mooy yërëmante, ak ataawun mooy dimbalante. islam njàngaleem day tax nit ñi dimbalante, day tax nit ñi bennoo, rawata ci moment yi ñu nekk muy iid al muqbil nga xam ne dimbalante daf cee gën a am doole. loolu tegtale ci islam bu ngeen nekkee benn dimbalante yu ñu dañuy am doole. waaye it bokk na ci deuxième point mooy tahqiqul istiqrar wal amn al ijtimaai. kon asaar yi tax yii feeñ ci njàngal islam bokk na ci mooy tahqiqul istiqraari wal amn al ijtimaai, mooy li ñuy wax stabilité. suñ jàppee ci njàngal islam dal day am ci société bi, dal du nekk société bu pëccëxoo, du ñàkk sécurité. ndax islam day yar ay doom aadamaam bañ sàmmwante seeni àq, ku ne mën a jox sa morom cër bi mu yor ba doo ko gaañ ci benn côté. kon su boobaa loolu dafay am, te mooy istiqraar mooy stabilité, mooy dal day am. mais sécurité sociale kenn ragal ku la agressé, doo xalaat mu génn ci sa alal, génn ak sa alal nit songu la. lu tax société bu islam yar nit ñi duñ nekk ay agresseur. jamono jii ñuy dund tax tabaski baa ngi jërlu si, kenn ku ne ku yeewu xar nangu laa nelaw, te ñu ne ay jullit lañ, ñi mu ñoo nelaw. lu tax am na ijtimaa lañ amuñu sécurité sociale. ndax boo tëddee siis gisee yóbbu ko, booy tëdd ci si gisee yóbbu ko. loolu mooy tax société bu islam yar loolu dafa am. bu la islam yaroon duñu xalaat toog ba guddi mu dem ci këru jàmbur di jël xaram moom yaaka tabaskee di ko yóbbu, waaye da nga koy dimbale far ci lu ko sécuriser. kon loolu mooy tax mooy tegtale ne islam buñ ko jàppoon li ñuy wax crime yi mooy aljaraayim yi day wàññeeku. mbooleem loo xam ne ay bakkaar yu mag la bu islam yare ay nit loolu dafay jeex. li ma ci waxoon léegi rek mooy mbirum góor jigéen bu nekkoon ne ñun ni ñuy waxee 95% yu dëgg la ci maam ci jëflante ak jëf ji, kon loolu du fi siiwee ni mu baree nii. kon alqiyam islamiya mooy valeur islamique yi suñ ci jàppoon yii ñuy wax yaakaar naa dinañ dund leneen lu mooy lu man loolu. waaye islam ci sécurité sociale dafa bokk ak yàq mal al fasad wal ifsad. yi nga muy bu islam yare ay nitam yàq gu bari ci wàllu koom duñu ko def. xoolal ñun boo ñëwoon tey suñu xew yii liñ ci yàq te teguwul ci lislaam kenn mën laax nun toll. ñëwal ci diggante takk ak ciital ak sëy yooyu rek la fa nit ñi yàq kenn mënul laax nun toll. mën nañoo liggéey ay at yàq ko ci benn bés wala ci genn ngoon genn ak tàkkusaan ñu naan la yaa toj nga dëkk bi. loolu rek la fi waajam naan ko tey kay toj na dëkk bi te tojul dara, alal ju yàqu doomu lay doon. koo tax li ñu al am na ijtimaa yi mooy sécurité sociale di caa bokk mooy sàmm li ñu liggéey ba du yàqu. kon yàlla daf ne tere ñuy yàq ci kaw suuf. beneen tomb bi mooy an-nuhuud haadha al-iqtisaadi incha allah léegi day fi ñu tënkee mu jeex. mooy islam bu yaree ay doomu aadama dañu am développement ci côté économie, waaye ci côté civilisation it kenn du leen ca raw. ku jàng taarixu Andalus
di nga xam jullit ñi bañ duggee Espagne dekk fa lu ëpp lu jege 7 siècle mooy ëpp juróom-ñaar téeméeri at yu teg def nañ ko fa. civilisation yi ñu fa bàyyi woon ba tey Europe da koy préserver gonte gannaaw gi nax nañ leen ba wor leen ba génne leen fa ray leen ci anam gu ñaaw waaye xoolal li ñu liggéey ci Europe ci Andalus kenn mënu la ko wax moo tax borom ko mën a tuddee al firdawsil mafqud ndeysaan ndax fu neex la woon ci jullit ñi ñu dugal islam Europe Espagne nekkoon seen foofu capital bi ba Europe ba Paris laa bëgg wax France ak islam dugg ba jamono bi jullit ñi nekkee ci Andalus Tariq ibn Ziyad wax dëgg yàlla ñu liggéey fi la am solo kon civilisation yu am solo fa tabaxoon ba tey am na si jumaa yoo xam ne moom lañ soppi église mais soo ak da nga gis alaama yi kon ci seen wàllu xam-xam ak wala civilisation niñ ci kaye woon waaye islam suñu jàpp ci ay njàngalam day def ñuy wax tarsiqul qiyam al wasat wal i'tidal di nga ñaari baat di am solo al i'tidal wal wasatiya te mooy yemoo ak diggu doomu ci mbir islam kum yar doo ëppal l'islam kum yar doo jéggi ngémb da nga xam fooy yem lépp looy dugg dañ cee duggi ak dal seet la ca yem nga ne ca laa af ifraat wala tafrit doo ëppal waaye doo sàggan islam noonu lay yare ay nit yàlla ne woon nañu wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata li takunu shuhada ala nnaas wa yakunu su aleykum shahida yéen dama leen naa def ci xeet yi ngeen nekk ummatul wasatiya mooy digg doomu ëppal leen ci mbir al ghulu wa tashaddud baaxul ëppal ci mbir ak teengal gu ëpp ku islaam yar du ko def nit def benn dara ci sa kanam rek nga bëgg koo am ne ab yéeféer la kuy islaam yar ba mu xam njàng ak maqaasid sharia du waxee noona dafay diggu doomu ci mbir waaye du ëppal ci mbir maanaam mbir muy dugg moo xam jëmm ji taxaw ci kanamam la moo xam mala lu mën a doon dafay xam fam yem rek xam ne ab jaamu yàlla la waaye du ci ëppal kon a tashaddud ak al ghulu baaxul ci islam insaas na ad diinu yusrun diine ji lu yomb lu simple la ku ko teegal rek not la mooy mu daanu sa ko doo ko attal ndax loolu mooy insaas daan wax gaa yi bàyyi leen laaj yu bari ndax bu ngeen may bàyyi leen bokk na ci li alakoon yéen insaas yeneen yi la fi jiitu woon mooy kasar su'aal ala anbiyaayim li ay yonent yu wax ñu laajaat leen leneen tey lañ ca jullu mooy ñàkk jëfee doomu waaye suñ ko bëggoon jëfee laaja du bari kon alwasa i'tidaal jeexital la ci ku islaam yar juróomeelu tomb bi mooy quwwatu alaqaat usariya wal ijtimaaiya islaam bu yore aw société bi day nekk benn kër gi day nekk benn njaboot gi day nekk benn ñu am doole kon faaw ñu am tahdiidu ta islamiya adwaar waadiha li usra zawjayni wal abna islam ji nga ñim yar day xamal jigéen àqam ci kër gi borom kër àqam ci kër gi doom ji àqam ci kër gi ji nga ñett ñooñu kenn ku ne bu jàppee ci lislaam jàngale kër gi jàmm rek a fay am waaye su jigéen laaje àq bu moomul coow day am su góor laaje àq bu moomul coow day am su doom gàttañ loo ci àqam ay waajuram coow dana am kon ñoom ñett ñooñu islam bu leen yaree bàyyi day xam ban àq la am ci njaboot gi soxna si xam ban àq la am ci borom këram lam fa moom ak lu moomut mu xam fu muy yem waaye doom tam xam yan àq ko defal bàyyi su dee société day daal di baax bëri na sa sëy yu am yëngatu laaj loo moomut moo koy indi maanaam bëgg laaj àq boo xam ne islam joxut la ko subaa loola mooy indi loolu kon islam subaa ci jeexital yi bokk nañu mooy tadmanu at tawaasul wal masuliya responsabilité yi kenn ku ne da koy xam taxaw ca mu daal di am garantie niki noonu taazitu tanshiatu silmiya li abna ala al axlaaq wal qiyam afifa islam bu leen yaree dañu am ay valeurs yu baax mais jàmm dafay am ci société bi ñoom ñëpp dañuy dund ci jàmm ak salaam kër gi day daal am dal fi ñuy jeexalee rek gannaaw tënk juróomi ponk yooyu jeexital yi taasiis yi ñoom mooy day dëgëral la société bi day dëgëral jikko yi day indi lu baax day indi civilisation nit ñi dañuy nekk benn kon loolu buñ jàpp islam dañuy am loolu ñàkk ta jàpp nag contraire bi moom ustaas di insha allahu kon ci gàtt daal atamassuk bi taal islamia ila hayatin tayibatin lil fardi wa mujtamain aminin wa muzdahir qaadi ala ibda wa taqaddum jàpp ci njàng islam dëgg-dëgg lan lay def mooy day indi dundu gu teey ci doomu aadama bi ak société bi ci individu bi ak askan wi mu am société boo xam ne amin day am sécurité waaye musdahi day am développement qaadir ñu am kattan nag ala ibda ci créer wa taqaddum ak développé avancé kon société bi saa yu ñu jàpp ci islam dañu am dund gu teey
waaye seen économie dana développé seen dund dana teey kon incha allah foofu la ñuy daanelee jox oustaz Ahmed Tall moom it mu àggale beneen pàcc bi mooy ñàkk cee jàpp nag moom lan lay indi incha allah foofu la ñuy daanelee di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp luñ ci wax yàlla na jariñ ñuy gën sant di gërëm ñu doon déglu ñëpp di ñaan suñu mbokk mi war a àggali li ma indiwul wala li matul ci samay wax ci ñàkk fasax ak ñàkk xam-xam bu bari moom suñu incha allah daal di ko complémenté mu nekk complémentaire suñu diggante man ak moom yàlla yàlla ko tawfiq ba mu àggali ci jàmm di gërëm a Seyd al Munashid waaye di gërëmaat Jamia Shabiba seen njiit Ousmane Cissé ak ñi mu ko teel oustaz Jim Gaye oustaz Cheikh Cissé di gërëm donc ak tullah wa mahadi ak ñi nga xam ñoo jàpp ci liggéey ba lii rafet yëpp ñu sant baax di la gërëm wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sama njaatige ki nga xamee mooma dalaloon fii daaw muy oustaz Cheikh Cissé di ko nuyu di nuyu mbooleem Mahadu Cheikh Ahmad Bamba ci kóllëre gi nga xamee yéen a ngi koy sàmm sama diggante ak yéen la leen ca war lépp yéen a ngi koy def yéen a ngi koy matal ci jokkoo bi ak ci yëg gi ak yëgal gi xëy na ci sama wet rek la desee mbir sama doye di waaye ndokk ba ñu xamee ne lañ doon def suñu borom rek taxu ñu koy def te it seen njariñ képp moo taxu ñu leen koy defal ba lañ doon ci ragal amu ci waaye di nuyu sama mbokki asaatise yi na fi ak kóllëre dox sama diggante ak ñoom muy Jamhiyatu Shabiba ñoo ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant di la ziar di la ndokkeel te di la jéggalu mbooleem bang-bang yi nga xamee mën naa mu bàyyee ko ci man jëm ci yéen di sant di gërëm oustaz Mouhamed Touré macha allah thème bi ni nga ko doxalee même su ma bindul woon dara ci li nga jot a wax rek doy na sëkk su ma ca defee tuuti ay temps li xaar rek daanaka thème bi day ma sëkk ngir day am tadaaxul lool ci li ñu doon waxtaanee ngir thème bi daanaka benn thème la waaye ni ñu ko taqsimee ku wax rek mën naa yóbbaale ka ca des kon lañ soxla woon ci thème bi mel ni jàll na ñoo ngi nuyu itam oustaz Diallo mi nga xam ne mooy modéré jotaay bi suñu waxtaan wi nag mooy adamu tamassuk bi taalimil islamiya ñàkk a jàpp ci ni suñu borom bëgg jaam bi mel ko njàngaleem islam du lenn lu dul li suñu borom bëgg jaam bi mel ko su fekkee ni li suñu borom bëgg defuñu ko loola ñun ñi lan la ñuy jural loolu nag dañ ko def ci ñeenti tomb leen ko defoon waaye benn tomb bi daanaka la ma ca soxla woon yëpp rek oustaz andi na ko mooy shumuliyati tahalimil islam ñaari mooy wuquhiyati hazal mawdu mooy thème bii ñuy waxtaanee am gi mu am lu ñu dund la lu ñu mën a teg suñu baaram la ñetteeli tomb bi mooy lan mooy sabab bi lii ñuy dund nii lan moo ko sabab lan moo tax ñu sori lool njàngalem islam ñeenteel mooy ndax am nañ ci ay solution lan leen jàpp ne buñ ca delluwaatee dañu mën a delluwaat ci njàngalem islam damay wax ne islam am njàngaleem daa ëpp kay daanaka weesuwul mën nga koo tënk ci ñaari baat mboolem islam jàngaleem weesuwoon ñaar yi muy darul mafasidi wa jalbul masalih loolu képp mooy islam mënu ko génn mooy mbooleem li suñu borom subhanahu wa taala digle dafa daan njariñ ci nit ki mbooleem lu mu ko tere dafa doon lor ci moom kon jalbul masalih darul mafasidi wa jalbul masalih mooy islam moo tax borom xam-xam yi dëppoo ne kullu ma yu addi ila darar wa yuqi fi l mahalik fa tarkuhu waajib wa fi'lu xaraam xoloma fuqahaa yi dañuy wax loolu ne nit ki lépp loo xamee soo ko defee lor la ko jural loola bàyyi ko day nekk waajib lépp loo xam ne da ngay dugg ci alkande loola bàyyi ko day nekk waajib loolu ci àddila yu bari yoo xam ne dafa ñëw ci alquran islam digle képp la ak tere bu ñu xoolee tere yi mënees cee jël wala tulqu bi aydikum ila tahluka yow doomu aadama
bul dugg ci mel ni mbir moo xamee soo noppee lor lay doon ci yow. waxaane wala taqtulu anfusakum ndax inna allaha kaane bikum rahima. ay waa ji bu na rey seen bopp yàlla lim la ñu tere nii amu ci intérêt de dafa leen a yërëm rek yërëm mandeem ju tar lool ci yéen moo tax mu ne ñu wat ndikuloo lii. misaal mu gàtt léeg-léeg waajur bi jël yar jël xale boo xamee maanaam ki mu gën a bëgg la ko tuddee nga xamee day am yëg-yëg lool ci moom bu koy woo bu jaar ci turam waaye léeg-léeg mu jël yar jaar ak moom fu tar loola nekkul ne da koo bañ mais da ko yërëm. waxaan yi ne wala tubaddilul xabiisa bi tayyib bu leen jël lu baax lii islaam andi leen ngeen sànni ko di ko weccee loo xamee sobe la lu bon la. waaye bokk ci ay digleem ñunu neen ñi yëkkati ay kàddu yu rafet di ko jokkalante wa qulu linnaasi xusna. nit saa booy wax ci nit rawatina sa mbokkum jullit jëlal kàddu yooyu nga natt ko ndax ku ko jëmale woon ci yow dina la métti wala du la métti. ndax ku ko jëmaloon sa mbokk sa wayjur sa soxna sa doom ndax dana la jam ndax dana la gaañ su la wóor ne loolu dana am rek alquran nee na jaadulu nga di ko wax wa qulu linnaasi husna. kon pour ma def benn maddaxal mën a duut sama baaram ci yi nga xamee gis ne ni dafa jàdd lool dafa wàcc lool njàngalem islaam da xulamaal usul dañuy wax ne islaam boo ko jàngatee ci diggante alquran ak sunna ak ijma ak qiyaas muy ñeent yi nga xamee mooy addilat yi nga xamee al mujma alayha bi dalil ya ayuha allasina amanu atihu llaha wa atihu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul. moo tax ñeent yi xolama fuqaha yépp rek d'accord nee ne ay addila leen waaye ñu am ay maratib niki bala ngaa jëli waxi qiyaas mbaa ngay jëli waxi ijma am nga ñaari masdar yoo war a dellu awalan. al masdarul awal mooy nañ ko vérifier ci alquran lépp loo xamee nasu la ci alquran dégloo tuñ ci benn borom xam-xam. bu fekkee ne fekkuñ ci alquran ñi dellu ci hadis hadis moo ñu fay alquran moo ñu yebal ci hadis wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. suñu demee fekk ko ci hadis yi mu doon loo xamee nasu la loola soxlaa tuñ ci waxi benn borom xam-xam. su fekkee nag du nasu ci alquran du nasu ci hadis borom xam-xam yi istinbaat ko génne ko ci alquran ñoom kenn ku def wéet defal boppam ijtihaad ñi xool seen ijtihaad yëpp dëppoo loolu la ñuy tuddee ijmaa. su fekkee ne loolu amul ñu soog a dem ci xiyaas. borom xam-xam yi jàngal loolu dañuy wax ne islam boo ko xoolee juróom benn yëf la rek tënkoon naa ko sànq ne ñaari mbir la muy darul mafasidi wa jalbul masalih. tey usul yu ne dañuy wax ne darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. ndab li bala nga cee def dara da nga koy raxas ba mu set ba wóor ne la lenn lu lay lor néew ci nga soog a yàq ñam bi waaye kenn du fekk bool bu jógee ci sën ba nga ñëw di ci yàq ñam bi ak lu ñam yi neex am na koo xam ne boo ko joxee du ko lekk. kon moom lay ba tey ahlu tasawuf di wax ne a taxliya qabla tahliya da ngay sumee ko ba sati wecc ci mboolem yu baaxut yi nga nekkoon soog a mën a nag sol mbubu mii ñi la jëndal. léegi buñ xoolee usul yoon yi wax ne islam weesu lii juróom benn yëf yi am ñu ko tuddee juróom ñi koy tuddee al maqasidu shar'iyya am ñeen ñu di ko tuddee al kulliyatu sitta. loolu mooy lan islam dafa ñëw ngir sàmm sunu pas-pas mu xifsu diin moo tax lépp lu yàq pas-pas dafay xaram te pas-pas ba pas-pas jeex pas-pas bi bàyyeekoo ci suñu borom subhanahu wa taala wàcc ci yónnentem bi. kon du loo xamee ci sa xel nga koy jëlee waaye da nga koy jëlee ci ay nusuus ak nusuus shar'iyya. ñaareel mooy lan xifsu nafs mooy sàmm bakkan. islam dafa ñëw di protéger nit bëgg mu dund fi moo tax boo xoolee bi suñu borom bëggee bind aadam di def mu shaawar ak malaaka yi wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak. waaye nag yàlla ne leen qaala inni a'lamu maa laa ta'lamuun
kon ñaar yooyu malaaka yi doon ragal muy safku dima ak ifsaad fil ardi loolu islam dafa ñëw ngir protéger ko. bi des mooy xifsul xaqli am xel. imaam Shaafi rahimahullah rahmatan waasia tudxilnaa jannata jamian daa wax ne doomu aadama bi gannaaw bu mu amee tawxiid amut may gu gën a foor ci mboolem may yu ko yàlla may alxaqlu salim xel mu set lu ko mën a wuutu ci dund ak doomu aadama amul. xel moomee islaam dafa ñëw di protéger lépp lu jëm di yàqi xel. ñëw ba tey bokk ci yemi sàmm mooy xifsul maal sàmmu alal. nit ki mëntu dund mukk ci àdduna te du soxla alal ñu suñu dund lépp dafay aju ci alal. alal joojee islaam dana bàyyi xel naka nga koy fàggoo. soo ko fàggoo it dana bàyyi xel fan nga ko jëmee. fan ko jëmee it dana bàyyi xel ndax israaf amu ca wala tabzir. kon gis nga bàyyi wala benn yoon ci sa wàllu alal dalay topp laaj la foo ko jëlee waaye ba nga ko jëlee ba noppi fan nga ko jëmee waat fan ngay jëmee waat daal naka nga ko utiliser. te alal bokk ci yi nga xamee lu am solo la ci dunduk doomu aadama. mathalul lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaafi liman yasha wallahu waasiun alim. da cee teg ne allasina yunfiquuna amwaalahum fi jafe maanaam jafe gi dafa jéggi dayoo. maanaam ku war a dem takki soxna léegi daanaka xaw tuut mu tolloo ko war a dem xare badar. kon bu fekkee ne jafe na gépp jafe te ñu gis bunti mooy yàlla ubbeeku gépp ubbeeku yomb lool kon xam nga ne jafe-jafe dana am lool. léegi ñu dut suñu baaram ci kulliyaati sitte yii ne islam daa ñëw ngi sàmmañu ko indi ci ay nusuus wax ñu ko mu leer te lii bépp société bu manqué jafe-jafe dafay am. bépp société boo xam ne juróom-benn yii gis ne lu ñu foyee la kenn ku nekk di ko jalgate nam la soobee xaala kulli xaal la alquran doon wax naan wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ahma qaala rabbi lima xashartani ahma wa qad kuntu basira qaala kadalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kasalika yawma tunsa. waxaat ne fal yaxsari allasina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum xasaabun alim. di ay nusus yu leer naññi ne ku fi bàyyi sama njàngli mii waxaala kulli xaal dund ko xat ngay dund ci àdduna. dama ko mas a jàng sama donga ma wax ko aay boobu mu ne ma oustaz kon lan moo tax yéefiri gën ñaa neex ak dund. ah yow yaa ne ku fi bàyyi alquran bàyyi mi njàngal islam da ngay dund ko xat ma ne ko yéefiri di ñoo la gën a nekk ci dund ko xat ak lu seen alal ji bare dañuy dugg ci problème yoo xam ne dem nañ ba tëneen ñu bëgg ñu cee dugal. Italie gi bu yàggut lu ñu tuddee planning familial ñoom ñi xam ne bokk na ñu ko gënoon utiliser. corona bi lam leen wan moom ñëpp xam nañu ko ndax ay màggati kese la fekk ñëpp daanaka la faat kon ñu ngi koy dund mais duñ ko teg ci mbedd mi. ñun nag la ñu am problème bu néew la ñuy teg ci mbedd mi mel ni islam dafa doon diine ju compliqué dafa doon diine yoo xam ne diine jafe-jafe la te fekk lii rek moo am suñu borom subhanahu wa taala du wax dara muy ñàkk am kon am gi moom lu wér la. bu ñëwee ci wàllu pas-pas muy tawhid pas-pas bi nga waxee rek mooy tawhid. islam ñaar fukki at ñett la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote bidaayatul wahyi ba ca keroog bi ñu fi bàyyeekoo ñaar fukki at la ak ñett. ci biir ñaar fukki at ak ñett fukki at yëpp ci bii la nekkoon muy tawhid. hashara sinina ayyuhan naasu ubudu rabban taala sha'nahu wa wahidu. fukki at yoo xamee ci pas-pas la nekk kon pas-pas lu jafe la lu islam fonk la. julli wàccul koor wàccul azaka wàccul aj màkka wàccul yii yëpp ci fukki at ak ñett yu mujj ci la wàcc. kon fukki at suñu borom concentré wu ci benn mbir da nga xam ne kon mbir boobu la ko soxal lool la. ñun nag léegi mbir boobu moom leen gën a woyofal muy wàllu tawhid suñu yoon newu ca. loolu li koy tegte mooy bokkaal yàlla gu bëri gi léeg-léeg nit wax loo xamee maanaam da ngay toog moom yàgg ngay xalaat maanaam est-ce que Sénégal ay jullit ñu ngi fi. mas naa jàngal ab donga ma ne ko Sénégal di réewum jullit mun mu dégg ko saas ma ne ko di réewum jullit réew mu ami jullit la maanaam réew mu ami jullit la waaye di réewum jullit mukk ci àdduna mu ñu wax ne 95% ñëpp ay jullit leen ay yéefar di ñu àtte ba léegi. fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum
thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. kon mi ngi noonu dégg neen fi barko démbew njaal koo xamee su ma ko waxee sama bopp laa wax ku taxaw publiquement ñëpp di ko déglu mu ne alquran ràkkal la nangam mooy diw gi. xam nga nit bu pressé gerte ba noppi ràkka ga daanaka du ci am soxla kon ñun liñ téye mooy amutu solo lii kàddug yéeféer la ak ku mëntu bàyyee ko yii nag dañ koy wax mu doon loo xam ne day law ci pénc mi ñi koy wax ñi tuddoo ay niti diine te fekk ne diine dee su ko donn xam-xam la faw da ngay am compétence bi mate ko rek ñi soog la ciy déglu. bokk na ci mooy njabar gu bëri gi njabar fu ñu toog nii am na ci julli ñoo xam ne wóolu wuñoo génn te takkuñ dara waxuma nag ne takk daa xaraam waxuma daa sangu daa xaraam waaye nii ñiy dundee ñenn ñi tuddee leen ay ñaankat te fekk ay njabarkat leen te wala yu nabbi ko mislu xabiir li ñuy wax du lu ñuy loo xam si lu ñu làmbatu la. mas naa am ku mu ci gëstuwanteeg mu am lu may jox na ma deret ci cuuj nga koy bindee ma ne ko boobu de soxluwuma ko mu waxaat ma beneen bu xaw a laal loolu ma ne ko soxluwuma mu daal ko yeboo nga bàyyi ndax loolu sama diin dama ko tere deret sobe la damul mas foo ñun ñëpp xam ne sobe la boo ko fa yaakaaree loolu kon pas-pas yi am na problème ba ca des mooy créer maanaam biddaa donte nag mafhum yi wuute na lool am naa ci mafhum waaye léeg-léeg ñi yoonal loo xamee doo ko mën a dellu aslan ci alquran wala sunna dañuy wax ne biddaa bu ñu ko waxee ci mafhum bi nga xam ne man ci la ànd mooy bépp jaamu yàlla buñ keree te amul aslu ci diine waaye bu amee aslu tur bi rek mooy biddaa waaye du biddaa kon gis ngeen wàllu pas-pas ñu ñëpp xam ne am na jafe-jafe njabar Sénégal man booy liir nu mu tuddati Facebook wala ci yeneen ci réseaux sociaux yi maanaam da ngay jàpp ne maanaam njabar léegi muy lépp xaalis ni day taxaw naan lii ak nob la nob gi ku ma ko defal nangam bëgg jigéen islam dalaa labat loo waaye not loo wula dem bind caw alxaytoog sa saari alxaytoog yeneen ak yeneen ubbi ay nangam def ci kaw nangam def ci suuf nangam daal di sëf mbaa defu sedd loolu doy na waar nga takk ci sëy te xam nga ne xàqlu dafa am solo loolu ci diine not xelam jàmbur ba di jëfandikoo loo xamee leer na la bu loolu dañee yow lii nga ko notee da lay mujj wan gannaaw yow ñu bàyyi ko xel kon yii ñi publicité su fekkoon ne islam yetu islam am na ku ko téye di ko teg ci ñi jàdd yoon kon lii ëpp naa publier doomu aadama su amee soxla ñaan mooy ngàndaay jullit waaye def nit yow jiite sa interpersonnel ba li nga soxla moom noo ko mën di amee baax na loolu muskila la ñi ñëw ci xestu nafs muy wàllu yongu maanaam bakkan yi ray gu bëri gi daanaka néewaa na ngay déglu journal lu dul chaque jour da nga dégg ku ñu rey léeg-léeg ci rey anam bu ñaaw a ñaaw rey dindi ay bëtam wala rey génn ay cëram ci xeetu rey yu bari yoo xamee ni mu tegaloo ci suñu réew loolu dafa jéggi dayoo ñàkk qualité gi comme saa su ko waxee am na ci gox yoo xamee bu timis jotee daanaka doo ñemee génn ndax boo génnee soo sàggunul sa bakkan mi ngi ci xott ngeen loola gis ngeen ni ñu ngi koy dund ci société bi te ñun ñooy 95% ci dëkk bi ba noppi ñun amuñ génn qualité ba jàpp ne suñu bakkan mi ngi sécurité loolu gis ne lu ñu mën teg suñu baaram la bu ñëwee ci wàllu xel yiy màndil jamono ju ne muy gën di yomb tux mi di yomb sàngara si di yomb dorog bi di yomb yamba bi di yomb ngir lan man léeg-léeg jafe-jafe muy am mooy dorog réew yu bay dañ koy tere waa tere gi ñu koy tere ba noppi mu bokk ci li gën a gaaw a maye xaalis seer lool nit ñi di ko jàllale ci barab yoo xamee bala nga faa jàllale dañ la bàyyi xel ci lépp kon yii naka lay duggee ci réew mi dugg nu yomb yi ñoo xamee am neen fit wu toll ni bay toolu yàmbaa bay
bay laa la wax bay ci sunu dëkk yii yor sa miir ne sa koñ ba di bay di ko roose fu ñu toon nii boo fi soxla woon lu mel noonu am na koo xam ne boo ko fayee léegi te mu wutal la ko mi ngi fii suñu dëkk yi. léegi nag loolu lu mu jur li ñu ci gis mooy ndox gu bari gi réewi jullit yi rawatina réewi Afrique yi bokk na ci réew yi nga xamee ñoo gën a bëri ay dof ñoo gën a bëri ay dof luy sabab bi weesuwul muy njabar gi ak tux mi ak drogue bi kon ñun xel mi ñu yàlla di sàmmaloo ñun xam ne dañ koy foyee léegi bu ñëwee ci wàllu alal ñun dañoo toll ci jamono joo xam ne luy anglais dafa naan time is money noo amee xaalis baax na jamono ji mooy jamonoy xaalis la sëñ Fall doon wax naan xaasa zamanu samano xaalis ak mbu mu jot manit dafa nëxjal xel mi fa xiila kii la ko jot mooy jamonoy xaalis kese la loolu mooy yóbbu ay jàngkat ñoo xam ne ay nitu diini leen wallahi boo jëloon seen téléphone carte goo ñëw xbet am na ci ay boromi xam-xam yoo xam ne xam la ñoo xam ne bu ñu toogee ni ñu sérieux ni ñu nidu ay nitu diine te dañ ci carte chaque jour loola jafe-jafe la te fekk na sa alal fi nga ko war a jëlee islam dafa wax ne na doon lu lew la doon lu dagan nga xam ne bu doon jullit bu sàmm diinam alal ji lu mu la ñëwal man gis naa ku ñu may 37 millions fanweeri million ak juróom-ñaar mu delloo ko kii ku ko may di ko yalwaan pour mu jël ko te bu ñu àndoon ma boo man la ba teg la ci ni la kii lañ may 37 millions mu delloo ko kii ko may di ko yalwaan pour mu jël ko koo xam nga ne xelam dajut na ma ngay carte ji ndax fekk ne moom quwwatul iman ñeneen ñi ci des dañ ko joxe gaa waaye joxin waleen islam sant lañ ñu def parce que asaka xeex ñàkk la li kay laa yakuna duulatan baynal aghniyaa minkum yàlla daa bëggul ña ñàkkoon daaw ba léegi ñooy ñàkk ña amoon wéy di am islam nee na man bëgguma ay jullit nekk ba noppi di doxee nii dama bëgg ñi am di jàpp lu ñu amut nga xam ne balaa yàgg dañu bëri fukk yoo xam ne dañoo ñàkkoon waaye ci ndimbali islam lu jaare ci asaka moo leen may fond bi ba am neen départ léegi ñoom bokk nañ ci jox asaka macha allah waaye da ngay gisee koo xam ne day génne asaka lu mat 100000 francs di ko joxe par 2000 francs fii ni ñi kenn ku nekk xam ne 2000 francs mutu dépasse 2000 francs soxna soo ko jox saagun da ngeen jàppante ci kër gi kon lu mutu dépasse benn fan noo koy joxee nit at ba at kon gis nga joxe ni daanaka moom ñàkkee jox gi ñoo yem ak riba bari na borom xaalis xam ne lu ci bëri ci riba la ni dund leb banque ñi di la ci teg ay bor nga am loo ci teg loolu ñun ñëpp xam ne riba la riba bi mu ñëwee yéefari dañoo lànk duñ ko pratiquer innamal bay'u mislu riba waaye nag wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba yàlla nee na xanaa nekku ne maa leen moom man maa ne defee leen nii bu leen defee nii léegi nga dem ca banque ba lepp du ma ne leb gi dafa xaram waaye kañ lay dagan mooy boo demee ba loru soo demee ba sa dund aju ca xaalis bii ngay leb boobaa may neen la nga leb ta parce que boo ko da am ngànt waaye su fekkee ne moom dangaa leb rek ngir projet boo bëgg a dugg nga xam ne boo ci dugg tam doo ca loru kon leb goo xaram la ñun ñu bëri riba dañ koy jëfandikoo amuñ ci problème yëguñu ko ndax Sénégal daj banque islamique lu néew la kon kuy jëflante banque la daanaka yaa ngi jëflante bu xaram soo fekkee nag lor warulu ko kon baawa day xaram ñi ñëw ci sàmm der fu ñu toll nii su ma juumoon ba am audio bu ma envoyé mu doon ay njuumte kase am na ci koo xam ne si ñun bu ko jotee maanaam ni xol bi seet day ëpp maanaam day gaaw pour tasaare ko sa waay déglu sa waay ñi déglu wante am na ci ñoo xam ne ñoom duñu yem ci envoyé ku nit mais li ñu def mooy yóbbu ko ca pénc ma mooy ca Facebook ba te alxuraan li ñu wax nee na ñi nga xam ne dañuy tasaare aw ñaawteef ci jullit ñi ñooñu suñu borom dañ leen buggal ci àdduna da leen buggal ci àlaxira kon ñun bokk na ci wàllu der moom suñu yónneewu ca déglu njuumte nit te doomu aadama wa xuliqal insaanu daifa doomu aadama yàlla da koo bind ci njuumte yooyu na dafa bokk lu ñu islam digal mooy ñuy suturaal suñ demee ba koo xamee nag day def mu jaahir di def ay bàkkaar yoo xam ne amul ci benn ragal day naan sàngara di jaar fii di def loo xam ne naka sudu noonu ragalu ko kooka islam nee na ku sàmmu deram sàmmul mën a sa der kooka ku wax ci moom du jëw du dara bokk na ci mooy jëw gu bëri gi loolu nag bu njëkk dañ ñaan jigéen ñee ko dàq waaye léegi moom 50-50 la góor ñaak jigéen ñi ñoo yam képp léegi ci jëw
góor ñaak jigéen ñoo yem képp ci jëw te waxuma la jëw gi waaye leen léeg-léeg sos lay doon xam nga jëw mooy sikro ko xaala sax si bada xay bi xaal la wax xaala sax si mooy nit ki li ngay wax dëgg la ci moom dëgg la ci moom lu ne ci moom la mais bu ko déggoon du ko neex loolu mooy jëw waaye ama isa zakartuhu bi kulli ma lam yaku xaaluhu fa buxtaanu sama soo ko tuddee la loo xam ne dëgg-dëgg kenn du ko xool ba gis ko kon boobaa da nga xam ne masadas daa jeex la kon bu fekkee da nga ko tuddal loo xam ne dëgg-dëgg dara amu ci ñaari bàkkaar ngay am da nga am bàkkaarab jëw am bàkkaarab sos te ñun loolu moo fees dale ci ñun ñi ñëwaati mooy sàmm askan dafa bokk ci liy sàmm askan te mooy doomu aadama dañoo bëgg bu juddoo mu nekk ci diggante ñaari wayjur ci diggante ndey ak baay loolu moo koy dimbale ci yar bi moo koy dimbale ci dimbal ko toqantal ko teeta ko ba mën a liggéeyal boppam ba mënal boppam loola nag su fekkee ne kenn ku nekk fu la neex defee ko su fa ëmb amee leneen xew fa nga taxaw ne du man te kenn du ca man dara doom jooj tumurankel nga ko kon tumurankel njaboot su fekkee jaaruñ ko ci yoonu ko fa jaar loolu lay jur léegi nag loolu dafa bokk ñu suñu jafe-jafe jullit ñi ñu waroon koo xeex yombal can yi yombal sëy bi yombal sëy googu nag léegi nit ñi xalaatuñ ko lu ci bari bari nag borom kër yi la góor gu ne léegi ci këram ñu jégal ma ci kàddu gi nit ñëw waaxu farata andi ko nga waaw moom koy xanaa ba pare nga dem ci jigéen ñi rek jigéen ñi moom léegi nañu wax nangam yow yaay borom kër gi ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yow léegi nga dagaa say responsable ba mu set dem ci jigéen ñi mën a ay yeeli maam ak ay tànki bàjj nag ay ñaqu mbootoog lu ne mu di la tuddal par benn tuddal ba pare daanaka boo noppee mu doon som boo xame xam nga ne da ngay wuti mu doon ab liste léegi mu jafe lool ñi dem ba jébbale ga war a des ñii la ba pour ñu jébbal la par nga jox nangam te xoolal gis nga soxna si keroog bañ demee xaq da ba am booba la ko leew doom bu ko neexoon du céetale ceet du farata ceet sunna la te ñun nii ñu céetale nii biddaa la nii ñu céetale nii ceet mooy xam nga ceet du xew alwalima du xew di arab de alwali mooy taxaamul xarus ñamu seet bi nga dem jënd ab gàtt togg woo say am da jaamu ñu rekk ñu ne atteede dama amoon gan loolu kese mooy ceet waaye première attaque deuxième attaque troisième attaque di attaque rek di teg waaye ba xewi jeex bu xewi jeex lépp attaque la xam nga yor na attaque moom di wane say bagage waaye bu xewi jeexee mooy yow lépp yow la ñu attaque kay ci lu wér a wér kon loolu gis nga ne loolu jafe-jafe bu métti la léegi lu mu jur mooy xam nga alxuraan dafa wax ne fa imsaakum bi maaruf aw tasrihum bi ihsaan ñaar bu ñuy ànd ñaari way dencante yi dañuy ànd bu rafet bu teqali ko jotee tam ñu teqali ko bu rafet fii ñaar ñoo xam ne dañu doon say divorcé ñi daje waat mën a nuyu wante jàmm santé kafre ak a jafe su jaaree fi mu jaar fee kon aw tasrihum bi ihsaan da amul mooy ngay wàcc ci anam bu rafet léegi dafa bokk nag ci wàcc ci anam yu ñaaw yi jigéen gi nga takk def ci xaalis bu bëree bëri mu ñëw su toggee boo amee ay gan rus yére lu mu rafet su ko fóotee bu ko paasee sa xol tàng muy ay jafe-jafe kase mu gis na yow la nga defoon yëpp moom melu ko te bëri ni ñoo xam ne wax dëgg yàlla li ñu incarné nit ñi ni maanaam meluñu ko léegi li mu am mooy mu découragé ci yow su découragé fu mu joxe lam defoon du ko bëgg a ñàkk léegi nag mu doon ab combat seen diggante xam nga fu mu mujj ku jigéen ko jógee fa dem yoonam su demee yoonam lañ ko wax mooy na ma fay alal ñeneen ñaata nga ci defoon ñooy defoon na ci 1 million léegi jigéen gi mënu ko suñ xoolee xool ñoomu neen seen biir ñu kaa te demal te muñ say muñ la ay waaye tee nga ne muñoon ci njëlbeen gi su ngeen muñoon ci njëlbeen gi bu ngeen demee mu neex waaye comme njëlbeen gi moom muñu leen kon bu ngeen demee da ngay gis ne dund gi day xaw a bisaar ñu bàyyi xel loolu la ci des mooy farantu gu bëri gi fu ñu toll nii ñun dañoo jàpp na xale bu jigéen bu mat jànq wërtu mën a ñàkk am far maanaam dafa mel ni moom dafa nekk loolu benn xaanun la neex naxa dafa am far te bu fari góor la ba bëgg a takk mënu ko mën sëy wuma léegi man ko pare goo pour sëy waaw ku pare gul pour sëy bul pare ngir bëggante al xalaaqatu al mahabatiya ci bayna rajul wa nisa lañ ca soxla mu aziwaaj bëgg na léegi bu la wóoroon doo sëy te ngaa toog ba sëy jot nga sëy waaye par la force danaa farantu ba sëy jot ma soog a sëy saa bu ma andee sama guru nga ne ko pare wuma pour sëy
loola jafe-jafe la. léegi nga xamee kon la doon kumpa yow bu la neexee lépp dara du doon kumpa ci yow. góor goo xamee daanaka daree jigéen ump ko ba takk soo takkee daanaka pour mu téye ndaw si téye bu baax daanaka du yomb parce que nit lépp lu ko yomb mu sàgganee ko. su fekkoon ne dafa jafe doon loo xamee dëgg rek farata rek moo ko yëkkati kon boobaa jafe-jafe boobu du am. bokk na ci fu ñu toll nii ku fi yor connexion ne ci Facebook bi maanaam tax yàgg maanaam promotion jigéen ñi moom daa am léegi jamono ji promotion jigéen ñi ñu tudd at di xaara maam du loo xam ne dañ koy wax di reetaan mais lu am la. ku yor téléphone dangay gis man la neex nangam wax ay wax yu bon joxe numéro téléphone am ne maa ngi barab sanga woo ma loolu daanaka saa boo faxee see gis ko mooy di xaara gu bari gi di xaara gu bari gi xëy na baat bi day xaw a kii. beneen bi ci mooy zahiratu zina xale yu jigéen yu am doom te amuñu borom kër dafa bari loolu moo yóbbee ay jigéen ñu amagul borom kër dem ci hôpital ba di def planique yow su fekkee ne wóor na la yow seen kër maafe lañ togg loo jëndee banti kir dan looy sekkar mi maafe lañ togg di maafe moom lekk maafe moom jëru wut kir dan moom am déet suñ kër maafe lañ togg wala laax wala sombi nga dem jëndi banti kir da andi madaar teg façon yéen lekk maafe de façon yéen lekk maafe liwaat gi te tudd na ko sànq mooy góor jigéen gi man góor jigéen gi man jàngat bi ma ci am man dama ne du bànneex moo ci dugal nit lenn kese la mooy lu ñu weesoo mooy alal gis nga nit ki Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne ku àdduna jaral lu ne dee ko moytoo nu ne àdduna saa bu jaralee nit ki am nu ma mën a amee baax na nu ma mënee amee baax na kooku lu mu jomba def amul ci àdduna lu mu jomba def ci àdduna amul doo ñu bàyyi xel beneen bi mooy li waral léeg-léeg ñi am jafe-jafe ci wàllu néegu sëy ci nos ak njaboot ni ko islaam nosee mooy hadda nit fase soxnaam taxu sëy bi tas fase soxna avertissement kese la mais tasu ab sëy moo tax dañoo bëgg bu fase gi amee ñu bàyyi ko ci biir kër gi moom soxna si di mel na nga xamee moo doon attiré borom këram loolu xëy na bala yàgg mu giif loolu day waral bu defar bi bu ñu ko bëggee defaraat bi day yomb du am benn problème mais su bàyyee ko su xasee jógee ci kër gi dem seen kër rek jafe-jafe am bëri na sëy bu tas boo xam ne ñoom ñaar ñi ngi bëggante ba léegi bu yàggut am na ci ko ma ci laaj yoo xam ne moom seen famille ñoo ko dund dañoo divorcé ba noppi maam da ko fase mu nekk yaxay daam yaxay di bu jeexul mu ñibbi ba mu ñibbee ñu waxtaan tuuti ñoom ñaar bëggante gi dee si waat nga ñoo ne alxubbu yox mi gis nga bëgg bu doonee dëgg dangay gis ne day mën a toléré lu ne xam ne jafe-jafe moo fi jaaram mu demaat bàyyam ne ko ëllëg mukk du fi amee te loolu alxuraan da koo tere ñaar ñoo xam ne seen tëy bi tesut nga ñëw taxaw temul du fi amee mel ni yow da ngaa doon kilifa gi keroog bañ ko nangoo seen loxo booba nga ci ñàkk kilifteef soo demee nag ba sëy ba tasaat moom bu amee doom ju góor sax bu ñu koy maywaat bu dee fequ Maalik doom ju góor ji leen jiital ci baay ji léegi baay ji moo taxaw ne sëy bi du fi amee xam nga ñoom ñaar fu ñu mujj wootante dem ci ab ruq jaar fu ñu bëgg a jaar léegi xoolal boobu jafe-jafe ñoom ñaar ñëpp bëggante waat neen ñoom xamoon na ñoo doon sëy jotee neen sëy bi tësu ko parce que xeddi bi jeexal léegi mbokki na àlla mukk du fi amee lii nag ñi jàpp ne kilifa yi jàpp ne lu ak kilifteef la ak ndof dongol ak ñàkk dégg diine waaye loolu amoo ci benn droit yaa doon sëy yi waxtaan ngi di ma jóge ngeen loolu leen bëgg mi ngi noonu kon gis ngeen ne yii yëpp ay jafe-jafe loo xam ne ñi ngi koy dund léegi ma ñëw ci asbaab yi saa bu temps bi jotee rek ngeen wax asbaab yi man li ma njëkk a jàpp ne mooy sabab ñi ne dégg njàngaleem islaam di jëfandikoo suñu xel te alquran waxoon nañu wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum ndax lan wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun yéen xamu leen yàlla bind nit ba ne ala ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir yàlla mi bind nit moo xam nit lu baax ci moom doxee leen yi ngeen du ngeen ko doxee loolu lan moo ko sabab lu tax ñun julli ñi yàlla sant ñi bañ lu tax ñun julli ñi li ñu yàlla sant defuñu ko bi ci njëkk mooy doxful iman maanaam ay faux musulman muslimuun yi ñoo bari waaye muminuun yi bari wuñ dañu wane adduna bi 2 milliards ak genn wàll ñoo fi nekk ci ay jullit ma ne ci ay muslimuun waaye 1 million wala 2 millions matu sax jàpp ma ko ci ay muminuun lu tax
parce que alxuraan dafa am lu mu wax ci mu'minuun yi ne buñ ko melee wala tahinu wala tahsanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin bu leen tiit bu leen ragal yéene supérieur ba faw bu fekkee ne iman gi moo ngi fi fekkee ne iman gi moo ngi fi wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin gis nga islam saa buy wax suñu borom si wax ci alquran naan danaa leen defal lii du fa tudd muslim qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna falamma yadxulil iman fi qulubikum kon iman gi amagul kon maanaam ismun bila musamma wala jismun bila roox moo fi bari mi ngi mel nag ku solo na ab docteur la te saa boo fa demee mënu dara ci faj wala ko solo am mécanicien la soo ko joxe sooto mu yàqu ko kon tur bi moo ci bëri waaye iman gi moom dañu xam ne moom lu kii la bu leen batare moom mi ngi 5 pour cent moo ñu waral ñu mën ko wan gannaaw beneen mooy al fahmu al xaasir fi maful islam comme ni ko Oustaz Touré waxee ñun dañoo am déggin wu gàtt ci islam dañoo jàpp ne mooy koo xam ne foo ko toll foo ko fekk ma ngay wird foo ko fekk ma nga yor kaalam foo ko fekk du jug ca jàkk ja loolu lenn la ci islam du lépp islam fu ñu am ci loo xamee dañ ko bañ amee ñaari kilifa ci suñu réew mii lañ tàmbali am jafe-jafe muy kilifa diine ak kilifa aada benn kilifa la waroon a doon kilifa goo xam ne dafay mat kilifa diine mat kilifa aada bi ñu ko waxee rek mooy jamono su fekkee nag ka xam diine ji xamul dara ci aada ji xamul dara ci jamono ji ka xam jamono ji xamul dara ci diine ji man ñaa jiite am réew taxaw naan asalaatu ala fatiha kon di xam nga jafe-jafe day am ba ci des mooy xillatul ihtimam bi tahalimil islam ñàkk gi yittewoo loolu fu ñu bu ñu xoolee ñun jàngkat yi loolu nag suñu bopp laa koy delloo ñun jàngkat yi diine yi nit day jàng arab ba am licence benn buntu ci buntu fiqh yi bu mu ci maîtriser amul day cof di dem rek léegi kooku ëllëg mooy dellu si ñu def ko am mufti ci koñ bi moom diggante moom a yàlla xam ne moom taarix la maîtriser wala moom naxu la maîtriser wala leneen la maîtriser mais day ñu solo ko mbubam ustaas mbubam imam yamudduuna lil iftaayi baaxan qasira wa aksaruhum hindal fatawa yukatliku moo tax ñi mën fee dégg seetaana vidéo koo xam ne macha allah jàmbaar la sax waaye léeg-léeg dañuy ñaay diina ji ba doo xam mu ne kuy julli jigéen juy julli benn ca cat karaw bu feeñee jullem baaxul loolu ifraat la ne jigéen bu julli lu feeñ ci karawam jullem baaxul loolu wérul léegi nag loolu day indi jafe-jafe parce que googu ifraat ak googu taral dafay metti ba jéggi dayoo nit dafa am ñaari xawra ci fiqh al xawratul muqallasa ak xawratul xafifa mooy jigéen lu tiim ay weenam ba ci kaw boppam lu ci feeñ ci julli gi dañuy wax ne sopp neen mu baamu waat ci waxtu wi jeexugul lu tiim ay weenam ba ci kaw karamal ak ci sënoom ba ci suuf loolu feeñ ci julli gi yàqut julleem waaye nag def na lu ñu ko teree parce que def na lu xaraam ndax feeñ na xawra xaraam na kon léeg-léeg dara mën naa xew lu xaraam ci biir julli te du yàqu julli gi lu xaraam mën naa xew ci biir julli gi te du yàqu julli gi soo doon julli as ndaw romb la solloo xam ne dara jaadu ci nga ne dégg sa bër xool ba mu neex la nga ko naa su julli gi def nga lu xaraam waaye yàqu julli gi kon ñu xam ne léegi-léeg ci biir julli gi lu xaraam mën na cee gaar ci fekk ba noppi fekk yàqu julli gi la tiim ay weena na ba ci sënoom lu ci feeñ moom julli gi yàqu na léegi nag boo jëlee nag karawam la ca feeñ lu mu néew rek julleem yàqu na te mu doon koo xam ne dañ koy bàyyi ko ci diine jafe-jafe day am kon da nga gis koo xam ne jaani ba maîtriser mooy jaani bu tawhid mais bu duggee ci bu ñu ko wax laajee ci fekk lu ci bëri da caa waroon a teey tey waxee ci jaani mi kii mooy kon jeexal sam njàng lu soree sori ci njàngum arab ba noppi ci sa wàllu diine te buy diine bu ñu ko waxee mooy bay na xaraam wa xalaal rek maîtriser wu ci lu bëri jafe-jafe lay am jafe-jafe bu métti lay jur beneen bi mooy maanaam royteef ku ñu war a roy maanaam jamono ji da ngay siggi nga xool koo war a roy yow koo war a roy da nga am jafe-jafe maanaam al qudwa royukaay moo jafe lool ba jéggi dayoo kon te kenn ku nekk xam na taal mii li muy wax ay wax kasa la li muy wax melu ko de xam-xam laay wax rek waaye li may wax wóor la ndax mel naa ko wala melu ko gis nga su fekkoon ne lu ma mel dëgg la taasir ba mu mën a def sama wax ji du fa yegg kon xam ne nit ki a tarbiyatu bi xaal aqwa min a tarbiyatu bi xaal nit li mën a yar ci jëmmam ci comportement am mënu koo yar ci ay wax léegi moo tax da ngay gis koo xam ne
xam-xam ba macha allah waaye wallaahi alxasim bés bu ngeen seqoon xaalis maanaam fu ñu toll nii soo fekkee ne kenn dafay ñëw yëkkati enveloppe bu duun léeg-léeg da ngay xaw a jaxasoo ab mu rabbi nit ñi di la bàyyi xel ci yar te léeg-léeg ngay def loo xam ne yaa gën a xam ne jaadul léeg-léeg bu ñu la waxee yow en tant que jànkat nga naan am na ñoo xam ne ñaan lakkum diine ko walee diin pourtant loolu wax yéefér la du waxi jullit de dañoo fàtte siyaaxa bi rek loolu ab yéefér moo ko waxoon mais jullit waxu koon am déet kon léeg lañu di ko bàyyi xel beneen mooy taxasub maanaam par loo gu ëpp ci jàngkat yi dafa jéggi dayoo fu ñu toll nii kenn ku nekk buy wax léeg-léeg mën hëjëm dajee tarkis lool fonk ko lool bu ca kenn ci ñoom ci mbooloo mi mbokk bu ca kenn ci woon juumoon lu mu nekk borom xam nga du ko dénoncé danaan pat yoonam du ca nekk waaye parti ba mu bokkul su ca kenn juumee jaral na ko def audio 1 heure de temps di dammate di dajji léeg-léeg da nga toog ak nga déglu audio boo xamee maanaam da ngay noppi réccu ko naam ni mu yàqee sama temps daal da nga koy réccu te léeg-léeg moom muy dénoncé loole fi mu bokk ña ngi koy def toujours lu gën a ñaaw lool lu gën a yées lool seen yoon nekku ci kon ñun taxasub gi dafa sono jàngat kay léegi lu mu jur mooy ñi jàngul ñooy am jafe-jafe parce que su fekkee ne Oustaz Touré Tataat dañuy waxtaan ak xam-xam ñun ñëpp di déglu ñun ñaar kenn ku nekk di critiquer sa morom di critiquer sa morom léegi kii jàngul moom bu demee lu mu yóbbu lu muy jàpp du am dara lu muy jàpp kon jafe-jafe bi day delluwaat ci ñu jàngul kon bokk na ci li tax njàngale islam ràpp ñi jàng ci boppam dafa bëri ñoo xam ne jàllale wuñ ko ñoom ci boppam ñooy gàllankoor bi premier gàllankoor bi mooy ñi ko jàng bokk na ca mooy di roy aada ñenn ñi xàmme wuñ diine ak aada nit ku ñuul dafa am comme ni ko Oustaz waxee ay aaday boppam naar bi am aaday boppam ñun nusoo si moo ñu boole waaye comportement boole wuñu kon lañ dëppoo ci nusoo yi dañ ko téye lii suñu aada te diine ba ñu ko ñu téye ko waaye ñëw sànni sa léppi aada lu ñu wax nga ne baaxul wax dëgg yàlla jël aaday jàmbur andi ko teg ko loolu tam beneen jafe-jafe la loolu li muy jur mooy koñ bi nga nekk ñëpp lay bañ parce que li nga andi attunuñ ko te ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan bokk na ci mooy jàngkat yi ñu ci bëri da nga gis koo xam ne ab conférencier waxtaankat nga yëre bu rafet loola sax dafa gën a wàccaat loolu mustahab la sopp bu dee yëre bu bees la kon diggante sopp la ak sunna mais farata amu ca léegi àll mukk moom par la force dangaa war a xotti nga man ko ak nga bañ koo man maanaam ci islam moo amul jaamu yàlla goo xamee soo ko manee def ko soo ko mënu def ko amu ci diine joo xam ne boo manee da nga def boo mënu da nga def loolu amul ci diine loolu complication rek lay jur kon loolu ci la bokk léegi nag gis ngeen ne loolu muskila yim jur kenn mënu ko wàññi donte nag signalé ne ma ne waxtu yu jeex na te asaar yi yu ci bëri Oustaz Touré wax na ko kon dañuy wàcc suñu kàddu foofu rek lépp loo xam ne njuumte la ci ñu ngi ñaan suñu borom jéggal ñu ko xam ne mati ak doomu aadama la lépp lu mu ci njariñ yal na doon loo xam ne lu tësiir la lu jeexital la ba mën a joyante lu mu néew benn wala ñaar ci yi nga xam ne nekk na ci njuumte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waxtaan bi am na solo waaye itam ubbi na bunt yu bëree bëri wax na ci thème yu bëri yoo xamante ne ñi fi toog macha allah ku ci nekk am nga yóbbal boo mën a delloo ci kër ga. waxtaan bi li muy am solo jëfee bi daf ko ëpp solo ndax oustaz Mouhamed Touré daf ko wax léegi daf ne conférence lu mu neex dañ naan neex na rek après bu ñu demee ñu fàttee jëfee bi kanaa doon wax ne mawdoo bi ñu doon waxtaanee mooy njàngaleem lislaam ak jàpp gi ñu koy jàpp ban jeexital lay def ci kenn ki ak ci société bi waaye ñàkk gee jàpp ak ñàkk gee jëfee njàngaleem lislaam ana yan jafe-jafe lay jural li nga xam ne mooy société lislaam oustaz Mouhamed Touré bi mu jëlee kàddu bokk na ci lim ñuy njëkk a defal mooy def ñi leeralal lan mooy mafhumul mujtama société mooy lan wax nañu ne ay mbooloo lay doon yoo xam ne ay nit lay doon ñoo xam ne dañuy bokk benn bërëb bu ñuy dëkk
bokk am ay relation am li leen di takkee moo xam ci wàllu askan la moo xam ci wàllu aada la ak cosaan waaye ak li jëm ci li nga xamante ne moom mooy ay aada ci biir loolu wax nañu itam ne société boobu dafa am ay làkk yoo xam ne ñoo leen di boole waaye dafay am ay tërin yoo xamante ne danañ ko tëral ci biir société bi nga xamante ne danañ ca mën a bokk mën a dund ci biir loolu mu waxal ñu lan mooy njàngaleem lislaam wax nañu ne njàngaleem lislaam suñu ko waxee mooy lépp loo xam ne yàlla wàccee na ko ci alquran jox ko yonentam bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ak sunna yonent bi nga xamante ne moom moo firi moo leeral li nga xam ne mooy alquran waaye ci biir loolu itam won nañu ne njàngaleem lislaam njàngale la moo xamante ne am na loo xam ne dañ ko koy xàmmee bokk na ci lu ñu tuddee ashumuliya maanaam dafay ëmb lépp dafay jàngal julit bi dafay yar julit bi ci lépp loo xamante ne julit bi dina ko soxla ci dundam moo xam ulumu shar'iyya la muy xam-xamu sharia wala sax muy xam-xamu ulumul kawniya muy xam-xam yi nga xam ne dina tax jaam bi mën a liggéey mën a dundal fi nga xam ne mooy suuf si ko yàlla wàccee mu mën fi jaamu boroomam bokk na ci aaya bi nga xam ne ustaas tegtaloo na ko muy wabtaqi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya noonu it la ñu wonee lan mooy njeexital yi nga xam ne njeexital yu am solo la ci société jullit ñi nga xam ne lii di njàngaleem lislaam dina ko mën a def ci jullit ñi loolu bokk na ci njàngaleem lislaam dina gën a dëgëral relation ak mbokkoo ak bennoo ak lépp loo xamante ne dina tax jullit ñi nekk benn waaye ci loolu dañuy gis ne Oustaz Ahmad Tall daf ñu won société bi bu ñu demee ba jàppuñu ci bennoo boobu ak mbokkoo boobu ak jàppalante boobu ban jafe-jafe lay am mbokk ñun ñëpp xam nañ ne boo duggee ci kër yi tey xuloo bi xeexoo bi wujjee bi ñaar ñoo xam ne ay wujji peccargo lañ mënuñoo bokk benn bool sax lekk ña ngay xuloo ña ngay tamante ña ngay saagawante dëngoo boobu dina leen topp sax ba ci seen doom yi nga xam ne ñoo leen jur danañ ci dugal njaboot gi mu jëmbat fi ab noonoo ab bañante ci njaboot googu ba ëllëg njaboot maanaam noonoo boobu dafay tasaaroo ci biir société bi mbokk yi jamono ji ñu toll boo demee ci kër yi am na ñoo xam ne amuñu jàmm amuñu salaam dërëm buñ am yóbbu nañ ko ci sëriñ si bu xaabakat yi sama wujji peccar ko bi damaa bëgg nga defal ma ko lii damaa bëgg nga defal ma ko nii daf maa ëppale man duma nangu mu sol yére bu ma solul jëkkëram ëppalewul sama jëkkër jamono jii sax wujji peccar ko moo gën a danger sax wujji boo bokkal jëkkër te loolu bu doon ne dañoo jàppoon ci njàngaleem lislaam mooy dëgëral relation yi bennoo xam ne ñun ñëpp julit mooy mbokkam ndax yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala daf ñoo jàngal ne julit ñëpp ay mbokk lañ mbokk yi Oustaz Mouhamed Touré ñëwaat na ci beneen thème bu am solo muy lu jëm ci wàllu yar lu jëm ci wàllu yar mooy defar nit njàngaleem lislaam defar nit moo ko tax a jóg defar nit seggu ko jubbanti bakkanam sellal ko laabal bakkan bi ci li nga xam ne mooy iñaan ak soxor ak jëw ak waxu lu doonul dëgg te mbokk yi ñàkk jàpp ci lislaam boobu moo tax tey da ngay toog dégg xale bu jigéen bu la ne doom ndey kaay tey dama am kaay ma kaa la yéen ñëpp xam ngeen ne jamono ji
kay ma kaa la boo amee kaa dafa mel ni da ngaa for or da ngay yàkkamtee dem ci sa xarit yi ne leen ndeysaan man de tey li ma gis waaye li ci garaaw mooy doo ko nettalee ni mu amee da nga koy nettali rafetal ko ba mu gën a neex ci ki koy déglu ndax moom it mu mën a am lu mu mën a nettali loolu moo tax kaa dafa am jafe-jafe bu mu jural jullit ñi mooy ki nga xam ne dafa gis benn xew-xew moom bu ñëwee di ko nettali da koy gën a rafetal da ci yokk nu mu gën a neexee da koy jubbanti ba ki koy déglu déggee ko déggin bu gën a neex looloo koy yóbbee mu wax ci lu doonul dëgg léeg-léeg mu dugal ci lu ci bokkul beneen bi itam mooy comme ni ko oustaz waxee oustaz ñëw na ci ñun li jëm ci wàllu ñàkka sàmm deru jullit ñi tey da ngay gis nit taal live ci réseaux sociaux yi jàpp ab gor boo xam ne defu ko dara waaye da ngay toog rek ne tey diw bu soobee yàlla dinaa ko yàq tey ñun ñépp xam nañ ne wax ci deru nit ki lu ñaaw tuddeel sa bopp lu ne waaye nekkuloo jullit kon société bi dañu war a delluwaat ci njàngaleem lislaam te delluwaat ci njàngaleem lislaam mënul am mukk lu dul ne dañuy delluwaat ci cosaan ndax ñun ñëpp xam nañ ne alquran jàngal nañu jullit bi ana naka la war a sàmmee deru moroomam noonu it la ñu ustaas ñëwalee ci lu jëm ci wàllu ñetti wala adillatu shar'iyya yi nga xamante ne ci la jullit bi war a tënku di ci jëlee li nga xam ne moom mooy attey lislaam yi te mooy alquran ak sunna ak ijma ak xiyaas mu am beneen tomb bu mu wax mooy li ñuy tuddee almaqasid alxamsa yi nga xam ne jullit bu nekk lislaam def ne na ko sàmmal mbokk jullitam muy bakkan muy xel muy alal muy pas-pas te mooy diine waaye muy der tey bu ñu demee ci wàllu bakkan ci société bu mel ni société l'islam bu ñu tënku woon ci diine du ñu fekk nit rey mbokk jullitam daal di jël ci moom rein dem jaay ko $2 millions fii yàgg ngeen a dégg ñu ne am na 4x4 bu fiy jaar di jël ay xale di leen sàcc luñ koy doyee jël xale bi opéré ko dagg organe bi dagg rein yi wala dagg xol bi wala def leneen jël ko dem jaay ko jullit bi nga xam ne yàlla borom subhanahu wa taala wax na ci danger yi maanaam rey bakkan nee na boo reyee benn bakkan da ngaa mel da ngaa rey bakkan yépp kon loolu li ko waral mooy sori gi nga xamante ne sori nañ ko lislaam beneen bi ci topp mooy lu jëm ci wàllu xel tey gis ngeen dorog bi nu mu bare tey boo xoolee lu jëm ci wàllu dorog am na dorog yu ñuy tuddee suus xale yi léegi da ngay dégg damay suus te loolu li ko waral lenn kese la mooy parents yi nga xam ne dañoo échec ci wàllu yar ndax oustaz wax na ko ci njëlbeen waxam ne l'islam daf laa tànnloo yaay